wala nga tawat. wala leneen. ñëwal fii. jàkkaarloog sa borom. jàkkaarloog sa borom. ndax buntu la ci buntu yàlla. ndax nee na buntu la ci buntu yàlla yi. loolu moo waral nag. nee na loolu moo waral. mu organiser ziar bi. ndax nit ñi xam bile bërëb. comme nag ziar bi ndajem diine la. nee na nag comme ziar bi ziaru ndajem diine la. jàng alquran. nee na daal nañ ko ubbee ci jàng alquran. def ay dog. def salaatu tasbih. mag ñi ñaanal ñu. ku am aajo. nee mbooloo mi képp ku am aajo. waaye am. بسم الله الرحمن الرحيم ما تلقى ذلك يعلم ويستحقون kenn ku nekk xam na noo meloon ak Maodo Hadj Socé Ndiaye radiyallahu anhu. nee na ndawal xalif baa ngi nii toog. nee na waa Gasel ngi fi toog. waa Ciineen bii nga xam ne itam ñoom ak Njaayeen xaali benn lañu. buñ neexoon ne ñoom waa Njaayeen xaali teewal nañ fi waa Ciineen. teewal waa Ciineen kilif yépp ngi fii toog. nee na waa Gasel ngi fii toog. ñi nga nekkee ci bopp bi dirige ko am na solo loolu. mais yal na yàlla fay la. nee bu ko defee daal. nee ñu ala buubu ci dog yi. nee ñu teewlu su ko defee suñu buggee ci dog yi ba noppi daal di julli sunu salaatu tasbih. ndax la ca yéen ci am Muhammad alayhi salaam wax lu yéeme na lool. nee na bu ñu noppee ñu door ay xewlu bu ñu xewloo ba noppi door a joxe kaddu yi kenn ku ci nekk jël sa kaddu bopp ci ñu war a jël kaddu ñëpp suñu yeggalee ñu daal di ñaan daal di yeewee mbooloo bi. kon daal lii mooy programme bi. maam Ibrahima Kane nee na gannaaw ñu muslu ci seytaan ziyaara mbokk jullit yëpp ñu jàng Fatiha salaat al-Fatiha falaxi ak naas ya salaamu lim allahu sitta wa sittina xanaa nga toj ko lim allahu juróom-benn fukk ak juróom-benn ya allahu ya salaamu ñu jàng ko juróom-benn fukk ak juróom-benn te mooy 66 ñu jàng Fatiha jàng falaxi ak naas teg ci ya salaamu 66 fois. te dañ leen a jox digal. pour ñu jàng xatmul Qur'an bi. waaye moom danaa ko jox sama rakk. waaye moom nee na danga ko jox rakkam. sama jarbaatam. jërëjëf teg si Ibrahima Ndiaye. nee na di rakk ci Seyid Ibrahima Ndiaye mii toog. su jàngee xatmu. nee na su jàngee xatmu bi. ñun ñëpp daan xam ne moom moo waroon a jàng. ñun ñëpp daanu xam ni moom mii moo waroon jàng xatmu bi. sëriñ bi nee na bismillahi rahmaani rahim. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله ولا أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل والله أحد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله ولا أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل والله أحد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله nee waxoon na ni seen rakk la seen jarbaat la te su ko jàngee ku dégg njàngin wi da nga xam ne moo ko waroon a jàng na yàlla mottali te musal cat ak làmmiñ يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما
صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب. Ablaye nee na gannaaw ba mu sant yàlla jëmm ci Yàlla Muhammad alayhi salaam nee na mi ngi nuyu mbokk yëpp nee na di ndokkeel njaboot Alxaaji Socé Ndiaye nee na kon daal ñun ñëpp dañuy bokk defandoo ñetti astaghfirullah gannaaw ba ñu defee Fatiha ñu def ayatul kursi def Ixlaas def Falaqi def Naas tëjee ko salaatal Faatihi moom la Cheikh El Hadji Malick doon wax ni wa man daa bihi ala al-yaqini yujab bima raama min al-matini waaye ñaan dox kooku bu joxe woon nee na lépp lañ. julli salaatu tasbih ak ñii yéen lañu fa fekk si yéen a ñuy dalal te ku ne xam na ni daw nañ ay kilomètres fa tabaarakallaahu ñu ñaan rek mbooloo mi képp ku dëkk ci gox-goxaan yi nananu dimbali ba sëriñ bi ñaan ñu ñaan yàlla ba déwén ak jàmm ci barke Yàlla Muhammad kon ñu jox sëriñ bi mu tëj ñaan gi ñu mosi dugub tëjee. dama bëgg ni ko Cheikh Abdoulaye waxee léegi. ne dafa bëgg ni ko Seydi Abdoulaye Diop waxee léegi. fii. nee na fii. saf tuuti ci baatin. ku saf tuuti ci baatin. boo fi nekkee. boo fi nekkee. boo waxee. soo waxee. wala nga ñaan. baa nga ñaan. rek nga am xaal. rek nga am xaal. dafa am lu mu yëg rek. nee jëfam ji mu jëf nii daa am lu mu yëg rek. waaye bi muy wax. waaye bi muy wax. ci beneen xaal. boo dugg ci beneen xaal loolu yéen a ko xam. kon nag ma ñaan mag ñi rek. nee na Sidi Ibrahima Ndiaye nee na kon mu ñaan mag ñi. dog yi nit ñi doon dog. dog yi ngeen def fi yëpp. ma tëj ko. mu tëj ko. danga ko ñaan mag ñi. nee na daf leen koo ñaan yéen mag ñi. su ngeen ma ko mayee ma def ko. su ngeen ko mayee mu def ko. ndax yaakaar naa. ndax nee na yaakaar na. ñun ñëpp buñ fi dajee. ñun ñëpp buñ fi dajee. aajo yi faju rek. aajo yi faju rek. moo tax ñu daje. moo tax ñu daje fi. te nag. li fi teew ci mbooloo. li fi teew ci mbooloo. andiwu ma leen fi de. nee na moom andiwu leen fi de. yaakaar ne maa leen fi indi. nee bu kenn yaakaar moom mii moo leen fi indi. ku ko yaakaar. ku ko yaakaar. ngay nax sa bopp. yaa ngi nax sa bopp. bu doon man dong rek la. nee na bu doon moom dong kese la. fii kenn du ko bale. fii kon kenn du ko bale. kenn du fi daj liñ fi daj. nee na kon kenn du fi daj coono giñ fi daj. waaye ndigalu mag ñi. waaye ndigalu mag ñi. moo tax. ku yàlla sopp defar say mbir. ku yàlla sopp defar say mbir. faw nga teew fi. faw nga teew fi. am na ñu fi teew ñu bëri. am na ñu fi teew ñu bëri. xawma leen sax. moom mii xamu leen. waaye nag. mu nee na waaye nag. jolof ñoom. jolof moom. nañ chance de. am nañu chance bu rëy. barab bii. barab bii. àddina doon fi daw ñëw de. nee na àddina gépp daa ñu fi daw si ñëw. balaa ñuy dem ci loolu. balaa ñu dem ci loolu. ñu jàng ku ne Fatiha. ñu jàng ku nekk Fatiha. waaye buñ koy jàng. waaye buñ koy jàng. bu ñu noyyi. bu ñu noyyi. dañ koy maasale noonu rek. dañuy ñëw jàng ko maasale ko noonu ak noyyi bi. boo paree nag. boo noppee. nga door a noyyi. nga soog a noyyi. daal di jël salaatul Fatiha. jël salaatul Fatiha. te doo noyyi. te doo noyyi. ba àgg ci miqdaaril azim. ba àgg ci miqdaaril azim. nga noyyi. nga daal di noyyi. jàngat Fatiha. jàngat Fatiha. te doo noyyi. te doo noyyi. defaat salaatul Fatiha. defaat salaatul Fatiha. te doo noyyi. te doo noyyi. ba am ñetti Fatiha. ba am ñetti Fatiha. ak ñetti salaatul ak Fatiha. ñetti salaatul Fatiha. nga taxaw nag. nga taxaw nag. di wax foofu sa aajo. di wax foofu sa aajo. su ko defee. nee su ko defee. tëj ko. moom mu tëj ko. ci ndigalal mag ñi. ci ndigalal mag ñi. buñ añee julli salaatu. bu nu añee bu noppi. julli salaatu ayca bismillah. wal xaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaqi wal hadihi ila siratika almustaqimi wa ala alihi aqa qadrihi wa miqdaari alazim wa bijaahi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabihi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima أهجت نفسك أمس قبضة قيس كم آمين آمين وخلين آمين وخلين آمين وخلين آمين آمين أهجت نفسك أمس قبضة قيس آمين وخلين آمين
وسن صحبه وسن سفر وسن جن وسن آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون أقول قاف أد منهم هاو أمين أقول خاف أد منهاو أمين أقول قاف أد منهاو أمين والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mam so senjai chado khoba alhamdulillah mai wai mam so senjai chado khoba mam so senjai lan imno so senjai mai bayu aram tijanna alhamdulillah mai wai mam so senjai chado khoba imam keroog dafa jaxasoo li muy bari bari xam-xam ak ragal yàlla ga ne keroog imam daa jaxasoo ndax nag kuy julli yéen ci yàlla Muhammad taxaw ci sa kanam ne leen lu ngeen fi ñaan yàlla nangu. am kàddu gi yónni ci Cheikh Ibrahima Ndiaye lii toog muy sant ak ngërëm boo xam ne mu ngi jógee ci xalifa Ndoxoba mu ne ñu koy sant bu baax di ko ñaanal yàlla sàmm ko aar ko ba lépp loo xamante ne moom la naal bëgg ko ci diine bi ak tarixa bi yàlla jàppale ko. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. sëñ Abdoulaye maa ngi lay ziar. waaw ñu ngi delloo ziar bu baax. sa teewaay fii teewaayu lu mu doon. waaw teewaayu feddali kóllëre ak teewaayu mbokk taalibe ak teewaayu cofeel wa tabaarakallaahu. waxtaan ak moom ndax bu ko ñu defaat bi ziar te kat nag ay wanag amu fi kër amu fi ndax fii kat ku ne xam ne ni tàng na te barki démb kat nañ fi lu ne ngir taxawal fi ay duus ndax ñëwee woon noo tabax waaye nu fexe ba ñag-ñagal rek duus yi demoon saabul loolu nag su ngeen ñu mayoo digal balaa di woon nag ñu sóobu ci ndax loolu seen yokkute la loolu yi wut ci woon di ko wut Tuuba ne ñoom ñoo di dey kilifa di ñoom di Cheikh Omar moo feeñoon ci barab bi te nag barab bii ne ba mu koy gisee ne dëgg na dëgg juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer ak fukki fan ak ñeent moom laa woor yoo xam ne bisu tabaski rek laa cay dog lekk ko bëccëg ak bisu korite nee loolu moom leer na ñi fi toog ñëpp juróom-ñaari at net la war a doon waaye bi nga ko wooree ba mu mat weeri koor yi woon ci biir bokk ca woon ndax loolu ay woori farata la woon looloo tax mu teg ci juróom-ñaari weer mu remplacé juróom-ñaari ati koor yi bisu tabaski ak bisu korite dama ko doon mos ba cëg weer bu ne at mu ne am na benn korite ak benn tabaski soo ko boole ci juróom-ñaari